màggalu kuru aajo ma ndaw pays mulk pays malakut pays jabarut pays naasut pays laawut màggalu kuru xuba aajo ma ndaw ku ko wax rek day lool samsuddin may ma tuuti samsu sa bay nee na pays mulk ak malakut pays mulk ak malakut gaa yi waa peyum jabarut pays naat ak xaar magaluñ ko mooy amaru ku wax loolu mulku yéen a baax na fi de pays mulku ak malakut foo nga jaxasoo ma arif mel ni Cheikh Sëriñ ay baw saako mu yóbbu la ci pays nga xam ne pays gënul aajo moo ndaw leen gën foofu nga xam ne pays yow miin ne fa nag gënul la ndege ok wal Mustafa an-naasi wa xayrihima ñoom ak yaa leen gën képp koo xam ne gis nga tuñuy Rasulullah yi keroog fii ba ñëwee fii nekk nga ministère wal Mustafa an-naasi wa xayrihima ñoom ak yaa leen gën koo xamante ni ca àdduna ca alamul arwa bañ taxawalee jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gis nga làmmiñ bi wal Mustafa an-naasi wa xayrihima ñoom ak yaa leen gën bi nga gën a seet fii ci àdduna nekk nga fi ambassadeur wal Mustafa an-naasi wa xayrihima mak yaa leen gën biñ taxawalee yonent yàlla Muhammad xaalimul lar waa réew yi wër ko képp koo xamante ni gis nga prox ga wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën fii ci àdduna bi fi ñëwee nekk nga noddukat mbaa ngay waaratekat wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga taxawalee ci xaalimul lar waa pays réew yëpp wër ko bi nga taxawalee képp koo xamante ni gis nga dox ga wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën àdduna fii nekk nga fi commerçant wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën biñ taxawalee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaalimul arwa réew yëpp wër ko képp koo xamante ni gis nga ñaari bërëb ya wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën fii ci àdduna bi nga ñëwee nekk nga koo xamante ni xarakat ngay doon boo xamante ni ku mën nga war nga ci fas wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën dal mak dañ ko taxawalee ci xaalimul arwa réew yëpp wër ko képp koo xamante ni gis nga bërigu ndeyjoor ba wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën fii ci àdduna bi nga ñëwee nekk nga koo xamante ni nampatalkat ngay doon wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga taxawalee ci xaalimu arwa réew yëpp yor ko képp koo xamante ni gis nga bërigu càmmoñ ba wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga ñëwee fii nekk nga koo xamante ni jaay nga wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën waaye nee nii ci Rasulullah waaye Mustafa wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga taxawalee ci xaalimul arwa képp koo xamante ni gis nga tënkal ndeyjoor la wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga ñëwee fii dëgg ko du xaalis nga comme xartu Malick Diaw ba nga xam ne moo dena moom ñu ko wax sëriñ bi wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën yonent yàlla Muhammad xaalimul arwa bi nga taxawalee jëmm ja képp koo xamante ni tënkal càmmooy ba nga gis wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga gën a si àdduna fii nekk nga fi koo xamante ni ku nay ngay doon wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën tënkal càmmooy ku gis ba nga ñëwee fii nekk nga fi koo xamante ni maanaam kuy peese ngay doon da natt comme li nga xamante ni moom la njógaane def ci lu bëy wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën xaalimul arwa jëmmi yonent bi biñ ko taxawalee képp koo xamante ni tënkal càmmooy la nga gis tënkal ndeyjoor la nga gis ginnaaw tënkal la wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga ñëwee fii ci àdduna ku mën a topp ngay doon wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga taxawee xaalimul arwa képp koo xamante ni gis nga tënkal càmmooy la gannaaw tënkal wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga ñëwee fii ci àdduna nekk nga ku nay wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën jëmmi Rasulullah xaalimul arwa bi nga taxawalee ruu yëpp wër ko képp koo xamante ni ñaar loxo yëpp nga gis wal Mustafa an-naasi wa xayrihima dal mak yaa leen gën bi nga ñëwee fii ci àdduna yow la yàlla tàggatal jox la nga kat wal
Mustafa wal naasi wa xayrihim kan ma ka yaa leen gën rasulullah bi nga taxawal ci xaal mu arwa képp ko xamante ni gis na baaraamu ndeyjoor ya wal Mustafa wal naasi alful naasi wal Mustafa wal naasi akmalu naasi wal Mustafa ni ci Mustafa ku dem ni fekkee déwén inshallah ku dem ni fekkee déwén inshallah ku dem ni fekkee déwén way dana fekkee déwén waaw amiin yaa rabbi wal Mustafa akmalu naasi wa xayrihim xalqan wa xalqan wa abqa li nabiyihim kan ma ka yaa leen gën gisul baaraam rasulullah ak baaraam loxo ndeyjoor ba fii ci àdduna nekk nga koo xamante ni téyër nga wal Mustafa akmalu naasi wa xayrihim kan ma ka yaa leen gën baaraam loxo càmmooy bi Mustafa ba bi nga tegee ci xal mu arwa teg jëmm képp koo xam ne gis nga ko wal Mustafa akmalu naasi wa xayrihim kan ma ka yaa leen gën bi nga ñëwee fii ci àdduna tëggkat lañ moom la yàlla jox